di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. mbokk yi ñuy seetaan ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy seq ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Babacar ngay jaajëfal bu baax ci teewlu bi ak abonné yi j'aime yi ak partage yi sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu di lay bàyyi nga nuyoo bokk internet yi lay seetaan. a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mu xëy na bi na seen di nuyu bokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen wax ahlan wa sahlan. Jërëjëf sëñ Babacar tey nag ñu ngi fas yéene waxtaanee ci li nga xam ne mooy baaxee say ñaari wayjur mu nekk loo xam ne wolof yàgg na ko wax yàgg nañ koo dégg tamit ci li nga xamante ni bii moom mooy ci waarekat yi wala waxtaankat yi tey ñu nar ko ñëwaatee ci beneen facette lan la mën a jural nit ki yan ndax mën nañ koo xàmmee ci nit ki koo xam ne bon ci ay li mu réussité wala yeneen ak yeneen loolu lépp di ay kii yoo xamante ni bii mën nañ ko kiyaat ndax ñi ñuy seetaan wala boo xaj na xale yi léegi si man ci jëriñuwaat bu baax a baax tey boo ñuy définiral baaxee say ñaari wayjur exactement lan lay doon carrément. waa xam nga birul waalidayni moom alxuraan daf ñu koo jàngal. wax ba doon laax wala tusiku bi shay'a wa bil waalidayni ihsaana. kon ci nga li mën a jariñ nit ki yàlla indi na ko foofu ci nga xam ne bu la ne da nga jaamu yàlla te bañ ko bokkaale ak dara te nga topp say waajur wala nga rafetal dëgg jëmee ci ñoom. daanaka dafay ëmb lu bari ndax loolu mooy tax nit ki texe loolu mooy tax nit ki mucc loolu mooy tax nit ki tam am tawfeex ndax waajur ki nga xam ne moom moo la sos bi mu la sosee moo la juddulu bi mu la judduloo itam ci moom ci nga njëkk nàmpe bu dee si yaay la bu dee ci bàyyi itam moom moo la sos bi nga juddoo soo xiifee du ñu am sago li fekk suuroo soo feebaree seen xel du daal lu dul ne dangaa wér maanaam sa bànneex di seen bànneex sa bëgg di seen bëgg bi ñu tollee ci war laa dugal école ñu dugal école bi ñu la waree yar ñu yar la dundal la nga xam ne tey nit ki amul lenn lu mu mën a def ba jot àq waajuram amul lenn lu mu mën a def ci lu baax jëmee ko ci waajuram ba jot àqam kon nit ki li mu war a gën a xintewoo mooy na fexe ba bu waajuram dee dund ndax bëri na ñoo xam ne jur na gisuñu seen waajur wala seen waajur teel na fay jóge ki yàlla wërsëgal ba nga xam ne teraanga commencé na dugg ci loxoom wala tey dem na ba xàmmee même bu amagul dara na déggal ay waajuram déggal gu mat sëkk na leen topp gu mat sëkk na góorgóorlu si ñoom ci suñ ko diggalee mu def suñ ko teree mu bàyyi jéem lu mu mën ci kam kàttanam ndax xamul sax ndax réussite am ay waajuram doon ko fekkee bu dee ko xam ne itam ay waajuram ñoo ngi dund ay waajuram fekkee réussite am na góorgóorlu lu mu mën ci bokk ak ñoom la mu am. d'accord ndax dafa am loo xam ne bu ko nit ki ratee rek dootu ko am te képp ku ñaawee jëmee ci ay waajuram mbugal ñeel na ko ëllëg toroxtaange itam ñeel na ko fii ci àdduna waajur kenn du ko jot àqam ci benn maanaam kenn du jot àqam ci benn fànn waaw. d'accord est-ce que man d'accord xam nga yaa ngi doon wax sànq ci ni mu ko mën a baaxee buy dund est-ce que baaxee yooyu mën na wéy bu ki nga xam ne dundut ak waajuram ak naka la war a mën a demee carrément ki nga xam ne bëgg na baaxee waajuram te nekkatu fi est-ce que c'est possible aussi. waaw xam nga rabbi fir wala waalidayya ñaan googu fi mu ne nii maanaam même ki nga xamante ne nii waa dundut ak waajuram
mën na liggéeyal waajuram ci loolu. d'accord waaw muy ñaan yoo xam ne da leen koy ñaanal mu leen fekk ci seen ci seen nga xam ne dana leen fekk seen bàmmeel ñoom dañ koy puukaréew itam fañ nekk. waaw d'accord rabbi firli wala waalidayya googu maanaam nit ki da ko war a boole sax ci ay askaaram. d'accord di si jot di ko ñaan di toog di ko ñaan di tëdd di ko ñaan. d'accord am na solo bu baax a baax léegi beneen bi mooy tey est-ce que bon li wolof di wax xaj na gis nit tekki am dara nekk koo xam ne xaj na ku ñëpp xam la est-ce que mën nañu jàpp ne baaxe gi ngay baaxee say waajur mën na feeñ foofu walla mbir la moo xam ne buy feeñ du feeñ ci loo xamante ni bii dañuy jàpp ne alal la war a doon walla nangam j'espère que comprendre nga sama question bi carrément. comprendre naa ko xam nga. parce que dañuy wax ne des fois kii daan toppatoo waajuram moo tax mu am lii moo tax respecté waajuram moo am la est-ce que loolu existe la carrément. waa xam nga di nga gis koo xam ne tey. réussite am. déggal waajur da cee bokk ndax commencé na am succès ñëpp soxla ko ay waajuram ne ko heure sàngam bu ko génn heure sàngam bu ko génn xëy na bu ko génnoon torof dugg ko. topp ko ba mu yàqule. comprendre nga. wala heure wala maanaam na nga am kës néew. waajur dañ la koy wax naan la li nga am fexeel mag moo gis bokk kook moom. koo mën a dimbali ko nangam ak nangam wax yooyu day des ci yow. bu ko defee wax yooyu. dafa lay yokk waaye du la wàññi. léegi nag ki amul loolu wala ki déggul wala ki waajoon waxal te déggul loolu. kooku dana ñàkk loolu. du am ñaan du mucc du raw. d'accord waaw. d'accord kon ci déglu bi xaj na ci la ko mën a kii. même aussi. ci la mën a rawee en fait. même aussi ci fexe ñoom ñu lay ñaanal. waajur ñaanal waaw. d'accord ndax waajur tey képp ku la mën a ñaanal moo gën a fort ci yow. léegi di ko xam ne attan naa weexal 1 million ci sëriñ. te bàyyi waajuram ci kër gi. te bàyyi waajuram ci kër gi. muy lu am solo te bu jëndoon pom ak banaan sax jox waajur day kontaan ñaanal ko. bu ko defee. kooku am na wërsëg. mais après du amul ñaan maa na nga gis après ci ay torof lay mujj. sëriñ lekk xaalisam. ku ne mën a la maanaam dama am projet sàngam dox maanaam jotuma ci wala dama bëgg nangam jotuma ci wala nangam wala dama am tawat sàngam damaa bëgg mu tegee ko ma fekk ne kooku waajur moo yor ñaanam. te maanaam mboolem doomu aadama yi seen waajur moo yor seen ñaan. d'accord ñu jeexale ko ci loo xam ne xaj na ci même cas la waaye mën na bañ a doon kii bi carrément en fait ñenn ñi dañuy wax ne déglu waajur baax na lool mais xaj na duwul ci cas yëpp. ndax am naa ci benn waay boo xam j'espère que maa ngi koy déglu mën naa tudd trop muy Cheikh Bara Ndiaye ci benn extrait bu mu waxoon ne déglu sa waajur bon peut-être bu la bëggee ba ëpp mën na laa dugal en fait le fait que nga nekk xale mu lay digal yoo xam ne voilà yoo xamante ni bii xaj na bu dee góor dëgg nga bëgg a doon doo ko déglu est-ce que loolu lu existe la exactement carrément. xam nga waajur moom xëy na contexte bi mu waxee. ji nga waajur tey bu nee diw sa màggalu bàyyi diw wala cant bàyyi diw wala gàmm bàyyi diw dama nga jàpp ca liggéey ba. day bañ waxtu woowu mu neenal ko ci leneen doo xam ne day sànk dundam. xam na ne leer na ko ne bu demoon cant bàyyi diw googu xëy na dina mucc ci tuxum yàmba. wala dana mucc ci naanum sàngara wala dana mucc ci ay gaaf yu bari yoo xamante ne. su demul woon ci cant googu mën na koo bañ a dal. d'accord comprendre nga. waajur âge bi muy am di wax ki muy waxal âge boobu noonu muy wax ak moom amagul maturité bi waajuram am ba mën a contester wax bi. d'accord bu demoon tey ba am âge boo xam ne dafa war dem uuti. waajuram du nga dem uuti dama topp dama cant ga wala dama ci daayira ba de. d'accord yaa waajuram soxla na ci moom lu mu ko dimbalee daanaka dama uute nga soo uutee nga am mën a dimbali say waajur dimbali sa bopp. d'accord kon waajur bi toll na foo xam ne am na li muy gis xale bi gisu ko. voilà d'accord
mu am solo bu baax a baax kii sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan boobu j'espère que ñi ñuy déglu ñoo xam ñi ngi dund ak seeni waajur wala sax dunduñu ak moom xale lañ wala sax mag lañ dinañu am ay loo xam ne mën nañ koo tirer ay leçon bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne sëñ Babacar seq na ko ak ñun sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm aussi ñi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi di leen dig daje bu suba ak jaamu incha allah merci beaucoup. di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati